ngir ngeen ni mën di jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Airport TV bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo bu ngeen jëf. bismillahi rahmani rahim alhamdulillah wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. maa ngi tàmbalee samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillah di sant yàlla di julli di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak sahabaam ak képp ku méngoo moom. ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa keppaagug salaatu ala nabi numéro 1 góor yàlla yi, numéro 2 góor yàlla yi ak numéro 3 bu soxna yu tedd yi. ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi nuyu ñëpp nuyoo islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di ndokkeel ñëpp ci bisu ajjuma bi nga xam ne mooy bis bi gën ci bis yi, mooy sangub bis yi. tey nag dañuy ñëw ak yéen ci ay ahadis yoo xam dafa rot jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu di ci tere di ci moytandikuloo dégg turam ba noppi bañ a julli ci moom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na raqima anfu rajulin dukirtu indahu fa lam yusalli alayya. tuskare daal ñeel na waajoo xam ne daa dégg tudd sama tur te julliwul ci man. képp ku dégg turu Seydina Muhammad da ngaa war a julli ci moom. gis nga xaajo hadis bii te mooy raqima anfu rajulin dukirtu indahu fa lam yusalli alayya. ku dégg sama tur te julli woo ci man tuskare ñeel na la, toroxtaange ñeer na la. lool hadis boobu Sëriñ Tuubaa jël na ko def ci ak salaatu. boo demee ci Kanzul Muhtadin téere bu neex boobu nga xam ne wesar la, Sëriñ Tuubaa dajale ko def ci ay salaatu ala nabi nga xam ne dañ koy jàng suba ngoon. moom Kanzul Muhtadin xasida la gu ñu war a jàng suba ak ngoon, waaye ci yéenay jëfe ndigal lu suñ borom digli ne yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. nga xam ne day mel ni képp koy jàng Kanzul Muhtadin suba ngoon ndigal loolu moom jëf nga ko ba mat sëkk. soo ca demee da nga fa fekk sëñ bi jël hadis bi def ci ak salaatu te mooy allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin alladi xaal ruqima anfu rajulin dukirtu indahu fa lam yusalli alayya wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaman taxfiru li bihima wa li walidayya. yàlla na nga julli sëlmal si sunu sang Muhammad mi nga xam ne moo wax ne tuskare ñeel na waaye yoo xam ne dafa dégg sama tur te julliwul ci man. julli googu na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam. julli nag ak sëlmal goo xam ni yàlla ci may jéggalalee ci may jéggal sama ñaari waajur. kon gis nga sëñ bi hadis bi ni mu ko jëlee indi ko def ko iqtibaas indi hadis bi. ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tuskare ñeel na ki nga xamee ne weeru koor daa dugg ba jeex te yàlla jégalu ko bàkkaaram. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tuskare ñeel na ki nga xam ne daa da fekk ñaari waajuram ñuy dund te jaariwul ci ñoom ba am ajjana, maanaam dugg lañ ko ajjana, kookoy tuskare ñeel na ko. am na benn riwaaya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day yéeg minbar bi ne amiin, yéegaat benn escalier ne amiin, yéegaat ne amiin. mu xaas laaj ko ne ko waaw lu tax ngay wax amiin? mu ne Jibril moo ma dikkal ne ma yow Muhammad képp ku dégg sa tur te judduwul ci yow faatu ci loolu kooko sawara lay jëm, yàlla na ko yàlla sorel. nee na daal ne ma waxal amiin ma ne amiin. mu ne ma képp ku jot weeru koor te nanguluñ ko mu faatu ci loolu moom itam noonu neel amiin ma ne amiin. képp ku jot ñaari waajuram wala kenn ci ñaari waajuram topp leen déggul seen ndigal faatu ci loolu
moom itam yàlla na ko yàlla dugg sawar yàlla solal ko àjjana neel amin nee na mën a amin ñaareelu hadis bi yonent bi nee na albaqilu alladi dukirtu indahu falam yusalli alayya yonent bi nee na ki nay daal mooy ki dégg sama tur te julliwul ci man beneen riwaaya mu ne inna albaqila kulla albaqili man dukirtu indahu falam yusalli alayya ki nay daal nga xam ne ba nay jeex ki gën a nay ba nay jeex daal mooy ku dégg sama tur man Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te julliwoo ci man. gis nga hadis boobu moom itam sëñ bi indi na ko ci kanzul mu'tadin moom itam defar ci ak salaatu ala nabi ku am solo te mooy allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin alladi qaal albaqilu kullu lbuxli alladi dukirtu indahu falam yusalli alayya wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaaman taxuttu bihima ani kulla ma alayya yàlla nga julli sëlmal ci sunu sang Muhammad mi nga xam ne moo ne ki nay dëgg nay daal mooy ki dégg sama tur ba noppi te julliwul ci man julli googu na law ba ci ay ñoñam ak saxaabaam julli ak sëlmal goo xam ni day sippi mboolem xaq yi nekk sama kaw salaatu gii moom itam képp ku koy jàng sun borom mën na laa sippil ak mboolem ak yi ne ci yow. ba tey yonent bi waxaat beneen xadis ne man dukirtu indahu falam yusalli alayya axta tariqal janna képp kuñ tudd sama tur fi yow te julli woo ci man mooy nga yoonu ajjana bu yawmal xiyaame dana am ñoo xam ne dañ leen wax dugg leen ajjana waaye buñ demee dañuy gëlëm duñ mën a dugg ajjana la ko waraloon la leen teg loolu mooy buñ mësaan a dégg ñu tudd turu Seydina Muhammad duñ wax sallallahu alayhi wa sallam daawul julli ci man. ba tey hadis bi sëñ Tuubaa jël na ko def ko iqtibaas defar ci ak salaatu ala nabi ca kansul muhtadin te mooy allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin alladi qaal man dukirtu indahu falam yusalli alayya uxtia bihi tariqul janna wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaaman tajcalu bihima bayni wa bayna iblis almal'uni junna yàlla nga julli sëlmal sunu sang Muhammad mi nga xamee ne nee na kuñ tudd fi man kuñ tudd saa yi ma tuddee fi nit te julliwul ci man kooko mooy na yoonu ajjana julli googu na law ba ci añoñam ak sahabaam julli ak sëlmal goo xam ne da ngay def pakk sama digganteeg iblis nga xamee ne mooy ki ñu rëbb mooy ki ñu jëm moom itam salaatu googu ku koy jàng lu bari sun borom dana dox sa digganteeg iblis. ba tey beneen xadis mu ne ayyuma xawmin jalasu majlisahum summa tafarraqu xabla ay yaskuru llah wa yusallu ala annabi sallallahu alayhi wa sallama kaanat alayhim min allahi dairatun in adabahum wa in shaa xafara lahum. fépp fu aw nit toogee ci jotaay ba jógee fa te tudduñu yàlla julliwuñ ci yant bi seen mbir tamit ci yàlla bu leen neexee buggal leen bu leen neexee jégal leen. beneen xadis mu ne man nasiya salaata alayya nasiya tariqal janna képp ku fàttee julli ci man fàtte nga yoonu ajjana képp ku fàttee julli ci man mooy nga yoonu ajjana kon julli ci yonent bi du lu ñuy fàtte lu ñu war a saxoo la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na min al jafaa'i an uzkara inda rajuli fala yusalli alayya nee daal bokk na ci becc galma ñu tudd sama turu fu benn waaye te julliwul ci man. kon saa yoo déggee turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da ngaa war a julli ci moom. mu dellu waxaat beneen hadiis boo xam ne Sëñ Tuubaa indi na ko ca kanzul muhtadin moom itam ci formule salaatu ala nabi te hadiis ba mooy maa jalasa xawmun majlisan summa tafarraqu ala xayri salaatin ala nabi sallallahu alayhi wa sallama illa tafarraqu ala atna min riihil jiifa allahu akbar
salaatu gi sëñ Tuubaa wala hadis bi sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu indi na ko defar ci ak salaatu ala nabi gu am solo te mooy allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin allati xaal maa jalasa xawmun majlisan suma tafarraqu ala xayri salaatin alayhi sallallahu taala alayhi wa sallama illa tafarraqu ala atna min rihil jiifa wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaaman tuqimuni bihima fi maxtarta li min ibadatika bil xidmati li hadratihi sharifa yàlla nga julli sëlmal ci sunu sang Muhammad mi nga xamee ne nit tooguñu ab jataay ba tas te julli wuñ ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam lu dul bu ñuy tàqale ko seen xet ga mooy gën a xeeñ xetuk medd fépp fu mbooloo toog ba jóge fa te julli wuñ ci yonent bi seen xetu jataay boobu mooy gën a xeeñ medd ca malal axla mu ne julli googu na law ba ci ay ñoñam ak saxaabaam julli ak sama goo xam nag dana ma saxal man sëñ Tuubaa ci li ma tànnal ci jaamu yàlla ci jaamu la te jaaree ko ci liggéeyal xadratu sarifa te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mu dellu waxaat beneen xadis na man sukirtu indahu fa lam yusalli alayya daxala naar képp ku dégg sama tur ñu tudd sama tur fa moom te julliwul ci man dana dugg sawara mu dellu waxaat ne man sukirtu indahu fa lam yusalli alayya faqad saqiya képp ku dégg sama tur te julliwul ci man texee dina mu dellu waxaat man dukirtu bayna yadayhi walam yusalli alayya salatan taamatan fa laysa minni wala ana minhu ku dégg sama tur te julliwul ci man julli gu mat sëkk doonuma dara ci moom itam doonul dara ci man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne yàlla nga jokk ku ma jokk yàlla nga dagg ku ma jokkul daana wax ne du ma leen wax ki gën a nay ci nit ñi du ma leen wax ki gën a lott ci nit ñi ñu ne ko kay yow yonent bi yàlla mu ne man dukirtu indahu fa lam yusalli alayya kuñ tudd sama tur fa moom daal te julliwul ci man daana wax ne ala uxbirukum bi abxali naas du ma leen wax ki gën a nay ci nit ñi waxoon am nay jamono ñu waxoon ne ki gën a nay mooy arfagon kon du ma leen wax ki gën a nay arfagon ñu ne ko kay yow yonent bi yàlla bi mu ne ku dégg sama tur daal te julliwul ci man kooku moo gën a nay ci nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne waylun liman laa yaraani yawma alqiyamati tuskare ñeel na mbugal ñeel na waylun aw xurna ci sawara ñeel na ku ma gisul yawma alqiyama fa xaalat aïsatu radiyallahu anha wa man laa yaraaka ya rasulullah Aysa na ko yàlla na ko yàlla doon li ngërëm moom Aysa radiyallahu anha mu ne waaw yow yonent bi kan moo dul gis xaalal baqiil yonent bi ne ko ki nay moo ma dul gis yawma alqiyama xaalat wa manil baqiil Aysa na ko waaw kan mooy ku nay xaala allati laa yusalli alayya isa samiha bi ismi ki nay daal mooy ki nga xamee ne su déggee sama tur du julli ci man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na beneen xadis ne maa jalasa xawmun majlisan lam yaskuru allaha fihi wa lam yusallu ala nabiyihi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam illa kaana alayhim xasratan yawma alqiyam bépp mbooloo mu toog ba jóge ca jataay ba te santuñu tudduñu yàlla julluñ ci ab yonentom bu yowmal xiyaamee seen jataay boobee pertaange lay nekk ci ñoom moom itam sëriñ bi def na ko ak salaatu ala nabi ca kansul mu'tadin gi ma wax ne léegi xasit la goog dañ ko war a jàng suba ngoon ci yéene ci intention jëfe ndigal yàlla joxe ci inna allaha wa malaikatu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima sëñ Tuubaa leen allahuma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin lati xaal laa yajlisu xawman majlisan laa yusalluuna fihi alayhi sallallahu alayhi wa sallama illa kaana alayhim xasratan wa in daxalu aljannata lima yarawna min alsawaab wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaaman tuzilu bihima ma aqani an fihli saalihaati min aldanbi wal ijaab yàlla nga julli sëlmal sunu sang Muhammad bi nga xam ne nee na benn mbooloo duñ toog ci jotaay ba jotaay ba jeex te julliwuñ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bépp mbooloo mu toog jotaay ba jóge fa te julliwuñ ci moom yonent bi seen jotaay boobee pertaange lay nekk ëllëg wa in daxalul janna donte dugg nañ àjjana
buñ duggee àjjana sax jataay boobu ñu toogoon te julloon ci yonent bi danañ ko rëccu li maa yaroon mi ne sawaab ndax yool ba ñuy gis mu raw leen mooy tax ñuy rëccu mu nekk pertaange ci ñoom. mu ne julli googu nag na law ba ci ay ñoom ak saxaabaam julli ak sëlmal koo xam ni day dindi li ma gàllankooroon ci mën a jëf lu baax bàkkaar yi ma gàllankoor ak kiiraay yi ma gàllankoor ba mënumaa jëf lu baax julli googu ak sëlmal googu da koy dindi. salaatu gi képp ku bëgg di jëf lu baax mu tëla mu jafe la boo xoolee def incha allah di ko julli ci yonent bi 66 fois bis bu ne wala julli farata gu ne soo ko saxalee incha allah da nga dem ba jëf ju baax ji la jafe woon yomb la. bari na nag nit lu mu bëgg a jëf ci lu baax te di ko waaj rek du ko mën a def te bàkkaar yi bari ak kiiraay ku dox diggam ak boromam moo tax loolu mënta am. kon mbokk yi gis ngeen Ibnul Hajar wax na ci kitaabu sawaajir xan iqtiraafil kabaa'iril kabira nga xam ne juróom benn fukki kabaa'ir la bàkkaar yu mag la. Ibnu Hajar da caa boole dégg ñu tudd yonante bi sallallahu alayhi wa sallama te julliwoo ci moom da koo boole ci bàkkaar yu mag yi juróom benn fukki bàkkaar yooyu nga xam ne moom la indi ci kitaabu sawaajir xan iqtiraafil kabaa'iril kabir as-sittun. kon gis nga xadis yi ma tudd lépp yii yëpp yonent bi da ciy tëkkoo bu tar ci tuskare ñeel na ki julliwul ci man te dégg sama tur ci nay mooy ku dégg sama tur te julliwul ci man tëkkoo yu tar la ku dégg sama tur te julliwoo ci man da nga dugg sawara ak Jibril di ñaan ko neel amiin di ñaan ne képp ku dégg turam te julliwoo ci moom na dugg sawara. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal toroxtaange ak doyadi képp ku dégg turam te julliwoo ci man ak di melal kii bañ a julli ci moom bu déggee turam ne kooku dafa nay yëpp ku xool da nga gis ne ay tëkkoo yu tar la day wane ne kon ñàkk koo def bàkkaar bu mag la. am na sax ci lenn ci Shaafi yi ak Maliki yi ak Xanafi yi ak Xanaabila yi ñu wax ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day war saa yoo déggee turam loolu mooy sariha hadihi ahadis loolu la ñuy déggee directement ci ahadis yi ma tudd fii léegi donte nag muxaalifun lil ijma la ndax ijma ñoom dañoo wax ne julli ci yonent bi daal sallallahu alayhi wa sallama benn yoon la war ci dundu nit ki waaye am na ñoo xam nag saa yoo déggee turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama julli ci moom dafay war ci yow te ku xool sariha ahadis yi lool lay tegtale. kon mbokk yi mën nañoo yem fii ñu gis ne dégg turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama te julliwoo ci moom ci bàkkaar yu mag yi la bokk. day taxa am tuskare day taxa dugg sawara day taxa ñaanuk yonent bi te lépp lu mu ñaan mu am ñaanuk malaaka lépp lu mu ñaan mu am te ñaanal nañu ko koy def mu tuskare mu torox. kon te bépp mbooloo fuñ toog ba jóge fa te julliwuñ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen jotaay boobu pertaanga lay nekk ëllëg doonte dugg nañ ajana rëccu lay nekk ëllëg doonte dugg nañ ajana. yàlla nañu yàlla saxal ci julli ak sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hubban lahu wa shawqan ilayhi ñu ko def ngir bëgg ak cofeel ci moom. yàlla na yàlla nangu mboolem julli gi ñu julli ci moom te def ñu julli ci moom ci sunu làmmiñ ci sunu xal ci sunu xol ci sunu ruux lépp ñu ciy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te may nu bu nu faatoo ba nekk ci biir bàmmeel ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wa ma dalika ala llahi bi aziz wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.